يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. lii إن شاء الله programme la boo xam ne programme fiq la ñu fas yéene ànd ak yéen incha allah pour firi téere bii nga xam ne mooy ar-Risaala li ibn Abi Zayd al-Qayrawaani nga xam ne incha allah téere bu am solo la ci fiq rawatina fiq maliki bugg ci ànd ak yéen incha allah ñu ngi leen di ñaanal yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu ñun ñëpp fekkee ak tal mun di ko topp di ci déglu di ci wax yëpp yàlla def muy nekk barke nekk jëriñ pour ñun ñëpp. والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. بنورها تشفي من الأسقام كل معلل فإذا به للخير يمضي راشدا نحو العلا بعزيمة وتفاؤل نحو العلا